ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu tam professeur Ousmane Ndiaye di ko ziar comme ni ngeen ko xamee mooy borom Boga Bio nekk praticien maanaam kuy faj boo xam ne ci ay gàncax yi sax ci réew mi lay sukkandiku. professeur Ousmane Ndiaye mu nekk fële ca diwaanu Kër Massar ñi nga xamante ni bëgg nañ ko ci seeti bëri na feebar yu bëri yoo xamante ni day sonal nit ñi yoo xam ne dina ko faj am na yoon nag bu ko faj parce que dama comme li wax rek kenn mënut a faj lépp da ngay xool yi nga xam ni maanaam jekku nga ko ngay faj yeneen nga bàyyi ñeneen di ko faj mais kenn mënut a faj lépp moom bokkul daal ci ñuy faj lépp. waaw voilà n'est-ce pas moom daa am yow yu muy faj fii si des bàyyi ko ñeneen. bàyyi ko ñeneen loolu c'est très important. boo xam tam da lay faj tamit il faut hôpital la feebar bi yàlla daal. mu soog ci dugg waaw hôpital confirmé wul du tudd. parce que moom yoroon machine yu muy diagnostiquer ay feebar. waaw te loolu tam lu am solo loolu am solo la. voilà professeur tey nag plante de la semaine bi dañuy ñëw ci garab gi nga xam mooy lay duur. lay duur man yàgg naa koo dégg nag moom bu nekkee xale bi la ma koy dégg. voilà bari nag moo ko siy dégg mais nag comme dañ na tungu ne du teew ñu ne comme yow sa xam-xam ci loolu la màcc ñu bëgg xam garabu lay duur maanaam mooy lan ak nan lañ koy jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu sunu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre donc lay duur Pape garab la bu bëri njëriñ nga xam naa ni yu bëri doon nañu wax ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul garab bu mu bëggoon la bokkoon na ci garab yi nga xamante ni daan na ko utiliser lu bëree bëri moom lay duur ndax njariñ yu mu añ bari na ci mag ñi ñu daan wax ni surtout bu ko boole ak Dakar te loolu moom ñun doon nañ ci defar sax ay garab yoo xamante ni baax na ci ñi nga xamante ni ci wàllu feebaru biir ak yu demee noonu nga xamante ni daal mag ñi daan wax ni ku ko daan jël benn yoon wala ñaari yoon ci weer wi ci at mi wala ñetti yoon wala weer wu ne benn yoon mu nekk genre comme naan daal bi ñu defoon genre émission yooyu day nettoyer daal na maanaam dina feebar lu mu lay tëral du bari feebar lu mu lay tëral du bari maanaam li ngay dem kër ba docteur du bari parce que day éliminer comme mooy li ñu waxoon élimination boobu xam nga lay dóor moom day daw biir donc bu ko defee comme que day daw biir nag day raxas lu bëri ci yaram bi léegi salte yooyu nekkoon ci biir nag mu koy raxas tout le temps bu yàggee deret ji day set en général deret ji bu setee rek nit ki mën na gudd fan parce que sànq xam nga première vidéo bi ñu nga defoon ci les maladies cardiovasculaires te les maladies cardiovasculaires keroog maa ngi gis ci net bi ñu naan benn mère xaw ma bu ñu dund na 125 ans 124 ans mu ni secret moom mooy toujours day raxas deret ji mooy veine yeeg yu demee noonu les vaisseaux sanguins yi daf koy raxas daf koy nettoyer day naan ay garab yoo xam ni ñoo koy nettoyer donc nag garab yooyu nag mooy comme genre garab yi nga xamante ni toujours daf koy nettoyer léegi le fait que mu koy nettoyer nag chaque année chaque mois bu yàggee day dem ba day set yaram bi day set donc bu ko defee nag du feebar du la gaaw a daaneel donc moo tax da ngay am wér-gu-yaram donc moo tax garab la koo xam ne mag ñi bëggoon na ci dafa naa netti woon naa fi benn histoire aussi ci Cheikh Ibrahima Fall ak lay duur naa su ma juumoon dafa am benn paa boo xam ni dañoo sàccoon nagam biñ sàccee nagam comme que dëkk bi mu dëkk nag maam Cheikh Ibrahima Fall dafa daan dem chaque année at ba at dafa daan dem daal léegi bi ñu sàccee nagam mu toog quelque temps maam Cheikh Ibrahima Fall war a ñëw ci dëkk boobu bi mu ñëwee ci dëkk bi nag moom xelam de xalaat te mu koo wax Cheikh Ibra ni ko dañoo sàcc samay nag wala déet di xalaat ba caag mu ne nagal ma wax ko rek parce que moom dafa demoon ba caag mu gëm ni maam Cheikh Ibra maanaam kiiwul woon daal xel mi nekkul foon carrément ñu bëri ñu lañ ko jàppe woon caag mu naa ko wax rek ba xam daal ni ko waa góor gi man de dañoo sàccoon samay nag bëggoon na nga dafa ma ci ñaan mu ne ko naanal lay duur naanal lay duur waaw lay duur bi ñu waxtaane mu ne ko naanal lay duur léegi bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee mu ne kii daal li ma waxatee ngi nii man maa ngi koy waxi sàcc mooy wax waxi naan lay duur comprendre nga daal kii daal xam naa li ñu wax ci xel bi daal maa ngi koy doog a gëm daal bàyyiwaat ba kii déwén sa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwaat mu ne ko maam Cheikh mu ne ko man de samay nag yi ba léegi feeñagul de waxoon naa la ko fi daaw ni ko dangaa naanul lay duur dangaa naanul lay duur xam nga bu njëkk ba dañ ko naanal lay duur bii boobu mu waxaat ko mu ko dangaa naanul lay duur
bi maam Cheikh Ibra demee mu ne ah ko waxoon naa ko wax ma lay dóor ma xaar ko mun ma naanoo lay dóor naan lay dóor rek ba xam léegi daal di naan lay dóor bi mu naanee lay dóor nag te boo guddee xam nga lay dóor boo ko naanee ay 8 heures de temps 10 heures de temps daf lay yabal nit ki léegi bi mu ko yabalee nag muy dem toilette ndax xam nga jamono yooyu kër yi amuñu woon toilette ci àll bi lañ doon demee àll parce que dañ naan dox dem àll ginnaaw kër waaw kay ginnaaw kër lañ ko defee ji waaw kay mu dem ci ginnaaw kër gi di soxla boppam di dem àll noonu ci guddi gi noonu tasanteeg ñu sàccoon nag yi ci gi jaar fa di dem ci beneen dëkk ci guddi gi naan ah dëkk bi di lañ sàcce woon daaw nagu kii nangam ña ngi ko jaayee wa ca dëkk nangam fekk mu dégg leen fekk moom mi ngi ci gën ñax yi noonu di defaru daal ñoom duñ ko gis ndax guddi na ba pare fi mu nekk la daa làqu ñuy romb ñu koy romb nag lañ naan ah dëkk bi di lañ sàcce woon nagu waaji xaw ma la lan léegi nag ña ngi ko jaay ci dëkk nangam yeewu xëy dem dëkk boobu déclaré ko waaj nga wax waaj ni ko waa jaay nañ fay nag ak nangam loolu rek mu ne ko yii samay nag la xam ñu mag ñi dañoo gëmoon yàlla ndax ki delloo nag yi mu du jàpp nag yi dellu si indiwaat ci déwén sa maam Cheikh Ibra Fall ñëwaat fa ni ko ah góor gi ni ko ah maam Cheikh Ibra man sama nag yi feeñ mu ko da ngaa naan lay duur loolu moom baatil la quoi da ngaa naan lay duur gis nga donc pour walla ni waaw kon pour walla waaw boobu moom gis na ni bis bu naanee lay duur ba lay duur bi daw ko biir rek bis ci lay information ko am waaw kay du ko am waaw moo tax bu njëkk mun ko naanal lay duur gis nga waaw moo tax day na waar doo noo ko gis waaw donc gis nga pour walla ni liñ am ñun mun gëmuñu ko loolu rek moo ñuy dal nag moo ñuy dal sama maam daan na wax sama papa daan na ko wax daan ma wax ni dégg naa sax Cheikh di ko wax ni Sénégal réew mu neex a dundee la réew mu naqaree dundee la te neex a deewee waaw mooy booy dund tey loo yor ci xam-xam exemple gars yi duñ la faale ah duñ la faale duñ la wax dara dañ mën ko amul si yow soxla mais bis boo deeyee nag ci lañ lay doog a wax ak bëri woon xam-xam moom koy nangamu nangam xoolal ko mel ne Cheikh mooy di Samba Diallo ñu bëri bi mu daa gaañu lañ koy doog a xam xamuñu ko woon mu gaañu lañ koy génn àdduna internet gis waaw nga mu ngi noonu voilà gis nga ku mel ni kii Salam Assane Salam waaw wii dundam ñu bëri xamuñu ko woon waaw mais gis nga léegi nii boo duggee ci internet net bi waaw daal di noonu def ak ñu doon jëflante da ngay xam si histoire lépp parce que boo génnee àdduna lañ lay soog dañ lay doog a xam loolu mooy noonu la mbir yi di demee te pourtant loolu nag dañ ko war di changer Pape parce que war nañu loolu koy dund nag doo mën a xam fa la dem waaw c'est ça tam waaw c'est malheureux tamit baaxoon na nit ñi buñ fi nekkee ñu xam seen valeur toppatoo leen kii nga doomu aadama ay doomu aadama lañ daal dañoo manqué daal moo tax mag ñi daan wax ni jigéen du xam wàllu yu borom këram noonu ko xam non kay ñeneen ñi ñooy yow yaa nga xam sëriñ ñi ni ñeneen ñee leen respecté ni mais seen am ñoo xam seen soxna yi waaw duñ leen respecté waaw parce que dañuy jàpp loolu nit nga nit nga waaw fekk demee loolu la ñuy gis waaw ki la topp li muy gis yow ki lay jege dëgg du ko gis waaw parce que bët bi day jël loolu day jël loolu mi ngi mel ni chaque jour mooy exemple mi ngi mel ni sa yéen yi nekk sa bët yi rek yéen lan moo ko gën a jege bët xef lan moo ko gën a jege bët est-ce que booy xool da ngay gisaale say xef doo ko gis de doo ko gis sa yéen est-ce que da nga koy gis doo ko gis te pourtant man professeur xoole yaa ngi soree lu mat 2 mètres wala 1 mètre 50 waaw maa ngi lay gis waaw sama xef yi est-ce que soree na ma ay centimètres gisuma ko waaw te yaa loolu nag mooy nekk ci lépp li la jege dëgg wala doo ko xam léegi nag li tax nit bu fi jógee après ñuy soog a mel noonu ci moom parce que sori na nekkatu fi waaw daa jege woon léegi ma nga bar sax fu sori rek waaw ngay xool dañ koy gis nuñ koy kiyee nekk loolu kese ki commencé waaw c'est malheureux quoi c'est comme ça effectivement donc mu nekk garab bu bari njëriñ xam boo xamante ni li tubaab di wax laxatif maanaam day daw biir buy daw biir aussi baax na ci constipation muy wàllu seere baax na ci seere bu baax ñi nga xamante ni tey dañu am problème constipation toujours nañu jël lay dóor wala boog ñu jël lay dóor ak boole ko ak daqaar comme ni ñu ko waxee woon togg ko ba mu ñor xent ko di ko naan loolu aussi baax na ci
donc moom it baax na ci xeetu feebaru fièvre jaune yeeg yu demee noonu baax na ci ay hépatite ak yu demee noonu di ko naan baax na ci baax na ci tamit ci wàllu lu mel ni ndigg luy metteeg yooyu di ko naan baax na ci les maladies vénériennes maladies yi nga xam ne ay affaire veine la veine yi moom it nu mu tuddati lay dur bi baax na ci trop donc baax na ci tamit yi ñuy wax kii les maladies des yeux mooy ay bët ak yu demee noonu donc di ko naan baax na ci lu mel ni diabète aussi di naan baax na ci lu mel ni saan boo amee lay dur surtout xale lay dur baax na ci mais da koy naan lu yàgg nag su fekkee mag la nag saañ lay dur bi mën na ko boole ci seen jeeñ di ko naan baax na muy gën a am efficace mais bu dee xale kese mën nay jël lay dur bi kese baax na aussi ci anémie ñi nga xam ne dañuy manqué deret wala yu demee noonu donc di naan lay dur bi baax na donc les hémorroïdes aussi ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde tamit muy biir bi di ja ballonné wala yu demee noonu suñ koy am aussi di ko naan baax na ci les affections du foie mooy comme li ñu waxoon rek comme genre hépatite yi mais tamit feebaru res yi moom it baax na ci feebaru waa res yi mooy foie moom it baax na ci donc lu mel ni ay soppis xam nu ko nuñ ko daan waxee góor ñi waaw waaw kay yu demee noonu donc yooyu it baax na ci di ko utiliser baax na ci donc bu ko defee yooyu yëpp moom lay dur da koy faj li muy faj daal ba bëri na pa léegi nag li ci problème bi mooy moom day daw biir donc yenn quantité yu bari yooyu aussi duñ ko ci utiliser da ngay utiliser lu yem rek 30 grammes dosage bi sa loog 30 grammes 50 grammes yooyu ci 1 litre d'eau ci ay kudd waaw kuddu añukaay benn rek doy na ci litre bi baax na ñuy añee benn rek ci litre ndox waaw kay de sunguf waaw moom lu ci bëri mën nga ko def sunguf wala bu fekkente ni defoo ko sunguf nga jël xob yi parce que moom garab gu ndaw la xob yi reen yi yëpp la ñuy boole en général kii ko wal ko wala nga boole ko baxal ndax garab gu ndaw la nii donc bu ko defee noonu lay demee bu ko defee nag noonu nga koy utiliser mais boo ci jëlee lu bari day daw biir bu bari donc su fekkee nag biir baa ngi daw mën nga wàññi dose bi aussi donc mu nekk garab goo xamante ni Pape boo ko jëlee moom 8 heures de temps rek mën na la déclencher réaction waaw donc soo ko jëlee nag te deful réaction nga jël ko benn 5 jours te am garab gu baax gi rek laa wax de lay dur bu baax exemple loolu mooy lan lay doo ci jublu lay dur bu baax waaw mais maanaam ni ma koy jubloo mooy lay dur moom lay dur la mais tey nga dem ci jaaykat mu jaay la nga ne ko jaay ma lay dur mu jaay la leneen fekk du moom comprendre nga foofu laa waxee quoi mais ku xam lay dur jënd ko waa kay noonu la demee moo tax bu dee ngay jaay ngay naan jàpp ne yaa ngi naan lay dur fekk naan lay dur fekk ngay naan wax kay waaw foofu laa waxee léegi nag gisoo réaction bi fekk noonu la demee te bu ko defee nag yow bu fekkee xam nga lay dur sax nga dem nga wuti ko sa bopp moom di nga xam ne lii mooy lay dur bi wala nga dem ci ku sérieux mu jaay la ko nga xam ne lii mooy xob yi lay dur yi donc boo ko utiliser moom 8 heures de temps 10 heures de temps maximum war na commencé di daw biir moom aussi conseil wuñu nit ki di ko utiliser à longue durée maanaam bu jël ay 1 mois wala yu demee noonu non moom jël ko quelque temps biir bi dee daw nga arrêté su fekkee dawul aussi ñun la tamit ku jël lay dur moom sa biir dawul seetil médecin parce que y a problème ak constipation yu métti nga jël lay dur dawul surtout nga boole ko daqaar bi nii dawul moom seetil médecin def consultation moom ñu xool waaw c'est pas normal donc loolu aussi da ci baax kon daal ku am bare lay dur naan ko te maanaam dawul biiru nit ki rek kon problème am na ci yaram nit ki waaw daa war a daw dafa war a daw normal wala boo fekkee dawul maa rek mën na am kon xëy na bare lay dur nga am waaw kay wala mu lâché dina lâché moom waaw di nga dem toilette moom donc noonu la loolu mooy objectif bi sax quoi mu nettoyer yaram bi nit ki waaw donc boo ko defee rek surtout nga def ko 2 jours demoo toilette xam ne yow am nga problème bu rëy sa biir bi kay d'accord yaakaar naa leer na si jël bi dama ko suñu flèche bu fekkee da nga am garab ci boppam tamit mën nga koo baxal noonu su fekkee suñu fi nag moom loo koy def mën nga koo def ndox da nga
koy def ndox naturellement di wala nga def ci ndox mu tàng. noonu rek mën nga ci def ndox mu tàng ndox mu wala tàng mëq ko wala. non waaw ndox mu tàng am na ñuy maq sax mag ñi mais xam nga maq moom léegi xawut a kii am na garab yoo xam ne spécialement mën nga ko maq mais genre garab yi mën nga ko baxal bu kii tàngal ndox sotti ci mu sedd bu ko defee principe actif yi loolu day def mu gën a wàcc quoi léegi nga bàyyi ko après nga bu la neexee sax nga seeg ko di naan ndox bi rek ngay naan ndox garawaay pot kii bi nga bàyyi. waaw garawaay moom kenn du ko naan garawaay moom kenn du ko naan à moins que am na yenn garab ku man am na garab yu may joxe mën naa wax nit ki mu maq ko yooyu damay xam yenn garab la ak nu muy demee mais 90% garab yi am na ci yoo xam ne moom ndox bi rek la ñuy soxla ci la ñuy naan mais nag am na yoo xam ni da nga koy booleeg li nga lekk moom nga lekk wala nga maq ko loolu moom am na ci loolu leer na yaakaar naa. effectivement macha allah yaakaar naa am na njëriñ de. non trop sax Pape lay door moom macha allah kon maa professeur fekkee am na loo ci sànni ñu tëjee ko vidéo bi ba vidéo bi ñëw nga xam ni dinañ waxtaan ci njariñu dugub dugub suuna bi ok waaw ban njariñ la am dañuy ñëw ci pepp yi waaw loolu nañ ci bële ok voilà ñëwoon nañ ci am na beneen bu ñu ñëwoon tam ginnaaw mbale ñëwoon nañ ci ceeb waaw parce que bëri ñu koy consommé ceeb waaw ginnaaw yooyu yaakaar naa dugub bopp lu ñu koy consommé waaw am na yow si dugub effectivement semaine ba leen ñëw dañ ñëw ci mboq mboq incha allah yooyu dañ ko bëgg a def benn par benn en tant que lu ñuy utiliser nii di ko lekk nit ñi xam lan moo si nekk moo si nekk moo tax vidéo bi di ñëw ci dugub suuna bi la ñuy ñëw dañuy ñëw cere ak yooyu lan mooy seen njëriñ ci wér gu yaram incha allah ñu bàyyi la nga tàkkatu waaw jërëjëf sëñ Pape ñu ngi leen di delloo nuyu di leen ziara di wax ni lay door moom garab bu bëri njëriñ la ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba moom garab bu mu fonk rek xamal ne am na lu ca nekk déjà ci baatin sax peut-être dina am leneen lu ci nekk loolu nit ñi dañ ko xamuñu ko di xamuñu ko parce que nit yàlla yi ñaare lu ñu ciblé rek am na lu ca nekk am na lu ci nekk lu ci làqatu waaw kay duñ ko wax donc bu ko defee tamit tubaab yi sax dañ koy utiliser lu bari di ci def ay genre la ñuy wax laxatif loo xam ne boo ko naanee def ko ay gélule nga ne boo ko naanee say biir bay daw di ko jaay ci pharmacie yi mais moo tax rek man la ñun yooyu yëpp waruñ ko mën a di defar mais nag sunu xel moo tëju xam nga sunu xam-xam moo tëju xaw mu tubaab yi dañoo gën a muus mais c'est-à-dire li may wax rek garab yi daal moom mënuñoo exploiter lépp sax c'est-à-dire même Sénégal en waxuma la sax ñun fajkat man mi nekk fajkat garab yi mënuma utiliser xaajaat la état Sénégal donc sax bu bëggoon a jël Sénégal bu bëggoon a jël garab yi fi nekk sax mënu koo exploiter kon jarul ñuy soxor ci xam-xam bi li fi nekk ci garab Pape état Sénégal état laa wax de xam nga état moom lu mënul moom keneen mënu ko état mënutul exploiter garab yi nekk ci Sénégal gi waaw yi ñu xam rek nag sax waxaguma sax yi ñu xamagul mais yi ñu xam rek état mënu koo exploiter donc kon ñun liñ ci xam jaruñu koy soroxee kenn parce que tamit xam-xam bi bu ñu ko fi dencee dañuy dee yóbbaale ko rek parce que mënoo utiliser lépp mën ta nekk donc bu defee nag ñu ngi leen di jaajëfal di leen joxati daje ci beneen émission wasalaamaaleykum wa rahmatullah